Salaamaaleykum sunu mbokk internet F7 TV ñu ngi leen di nuyoo di leen ziar di am kontaan tax mbégte jàkkaarloo tey suñu émission li si kër gi émission li si kër gi nag suñ ko waxee lépp li jëm si kër gi la ñuy waxtaane li jëm si kër gi nekk thème lu bari lool macha allah wante tey benn lañ si tànn mu nekk loo xamante ne moom la ñuy waxtaane muy violence conjugale nekk loo xamante ne bari na loolu instant bi si biir néegu sëy yi mu nekk loo xamante ne tey ji soo déggee violence conjugale ñu bari dañuy yaakaar ne côté ku jigéen ki alors que violence conjugale mun na nekk côté ku jigéen nekk côté ku góor mu nekk loo xamante ne ñu bari tey ji seetlu nañ ko si biir néegu sëy yi parce que ñaari waay yi dencante ku si nekk da nga war na am compréhension comprendre sa morom muy côté ku góor gi côté ku jigéen ki jigéen ñi léegi comme ni nga ko waxee rek jamono bi métti na métti boo xamante ne ku nekk say soxlay bopp doy na la nu góor yi xëyee di uti jigéen tamit noonu la ñuy xëyee di uti wante na fekk yéen ñaar ku si nekk war a mën a déggoo si kàddu am ni ngay comprendre sa morom su ko defee nekkin bi mun a neex violence conjugale da nga gis jigéen ñu bari tey ji ñi ngi am problème seen biir néegu sëy di ñu gis fi ñu koy waxtaanee parce que dañoo baaxoo ne à chaque fois ñuy naan jigéen taaru jigéen mooy sëy jigéen day muñ dëgg la muñ si sëy la bokk wante soo gisee loo xamante ne jaaxal na la foog nga waxtaane ko am nga droit xool ku la jege ku sa séef si rek koo xamante ne war nga mën a waxtaan ak moom pour mu teg la si yoon wante léegi da ngay gis ni koo xamante ne day souffrir si néegu sëy mais du gis kenn ku mu koy waxal parce que su ñëwee du xool ku mu koy waxal lu ñu njëkk a wax yaa waxoon ne bëgg nga doon demal toog muñ dëgg la wante nit ki su amee problème war nga toog déglu ko ba xam exactement li mu lay wax si ban côté la féetee pour nga mën kaa teg si yoon su defee solution am violence conjugale te wax comme côté ku jigéen côté ku góor ki parce que da ngay gis góor goo xamante ne day takk soxnaam du am lu ko neex si soxnaam mais am na kersa wax ko fenn ndax day naan maay borom kër gi su ma demee wax ko dañ may yebal dañuy yaakaar ne sama soxna awma kàddu si kawam mu dem ba nga xamante ne mun na jur yeneen problème yu bari yoo xamante ne munoon naa ñàkk violence conjugale ñu waxante rek comme ni ko waxee jigéen bi daanaka yow mi nekk sa biir néegu sëy war nga mun a xam looy gérer dangay uti ndax dëkk bi dafa metti benn loxo mënul dara d'accord mën nañu comprendre mais nga waxtaan ak sa jëkkër comme ni mu ko waxee fekkee dangaa am njaboot nga xool yan condition ngay tegee sa njaboot balaa ngay dem ñi nga nekkal tamit jéem a am compréhension comprendre la parce que da ngay sëy si kër nekk ak goro nekk ak njëkke ngeen nekk ñoo xamante ne maanaam bokkoo leen fi ngeen juddoo bokkoo leen yarloo fi ngeen yaru donc jukko yi mënut a doon benn donc il faut ku nekk jéem a dawal compréhension si sa morom moo nekk loo xamante ne daal fu nekk nii ñëpp moom la ñuy waxtaanee divorce yi bari na loolu te lépp ñàkk a waxtaan la c'est à part bëgg la confiance bi ñuy wax ak respect leneen lu si topp mooy dialogue mooy daan waxtaan jubóo si kàddu ku si nekk soo amee lu la nakari nga mun a jàkkaarloo ki nga ko sekkal xam ni ngay wax ak moom su defee loolu suñ koy def rek incha allahu rabi problème du am ñenn ñi dañuy naan góor yi ñooy xokkatal jigéen ñi seen biir néegu sëy dëgg la am na mais ak ay góoram am na góor yoo xamante ne macha allah seen jabar fu ñu toll dañ leen di gërëm di leen sant ndax yor bu rafet wante am na jigéen yoo xamante ne dañuy dugg si sëy ba pare am si regret ndax soo waxee day naan su démb doon tey duma si dugg te loolu yëpp lu ko waral mooy lan téye bi parce que yow góor dëgg la yaa yor jigéen sa papa sa yaay wala say sœur say frère mun nañ ko def loo xamante ne dina ko nakar mais yow mi nga xamante ne yaa ko andi si kër gi soo ko miinale sa bopp dalal ko rek dina mun a muñ ngir lan yow mi ko andi si kër gi wante fekk yow mi ko andi yow sa jëmu bopp yaa koy buntu xatal kon day metti loolu si moom su boobaa du xam fu mu koy waxee comme li ma waxee su amul tamit ku ko conseillé rek ku ko teg si yoon mun na wax naka sa dul noonu baa mu def naka sa dul noonu mu doon loo xamante ne mooy yàq yenn sëy yu bari góor yi tamit jéem a am xolu muñ te xamante ne nit du rëy dëgg la sa jabar yaay kilifam yaa koy yilif wante nu mu mënti demee yaay jéem a dawal compréhension xam ne kii kat maa ko andi si kër gi wante am na góor yoo xamante ne amuñu compréhension parce que yaakaar nañ benn geste bu ndaw bu ñu defaral seen jabar rek day andi yebaange alors que c'est pas ça il faut ñuy jéem a comprendre loolu suñ ko defee rek incha allah rabi yenn problème yu bari dina wàññeeku si biir néegu sëy wante jigéen ñi ñu bari soo gisee seen jëkkër di bañ ñuy liggéey parce que dañuy naan respect bu ñu amoon si ñoom bés bu ñu demee ba am respect boobu day wàññeeku parce que dañuy naan jigéen su amee rek toll si yenn niveau yi day xeeb jëkkëram wala day yeb jëkkëram mu nekk loo xamante ne dëgg la mais ay jigéenam yow jigéen loo am defal sa xel ne sa borom kër mooy sa kilifa donc si ginnaaw nga war a toll nga xool bu baax ni ngay comporter ak moom góor gi tamit
sama jabar am na n'importe lu mu munti am bul xool si am-amam non non xoolal yow sa wareef ndax yow lañ ko dénk donc li la wax si moom n'importe lu mu munti am na nga matal sa wareef si moom ba mu mat loolu suñ ko defee rek problème du am yaay ñi fekk si kër gi tamit ñu jéem a dawal compréhension parce que kii doomu jàmbur la dañoo ñëw dénk la ko donc su xasee ba bàyyi kër ndeex bàyyi ñëw rek jàppal sa xel ne yow yaayam kilifa jugóo ji nekk si kër gi tamit mooy papaam nga jéem a dawal compréhension jàppee ko ni sa doom jooju xoolee ko bëtu doom wante fekkee ñëw na sëy si rek nga ne ah moo sëy nga jël liggéeyu kër gi yëpp tâche ménagère bi yëpp jal ko su boobaa day metti si moom danga koy xoolee bëtu doom ne li nga xamante ne kat ku ko def sama doom ju ma jur du ma neex doom naa def tuub moo ko def doomu jàmbur ndax nit ki ne yenn saa yi ndegam lu baax nga mun a leble yàlla nattu la ñu fay la lu bon masamaan la nga leblee lu bon danañ jéem a dawal compréhension comprendre mu nekk phénomène boo xamante ne ñëpp a koy jooy ñëpp a koy jooy si ñëpp la mais tamit côté ku góor ki du côté ku jigéen gi di am kontaan tax bégti loolu jàkkaarloo ak yéen di nuyu ñi ñu doon seetaan yëpp waa internet aussi sa TV di kontaante si yéen di nuyu suñu caméraman yi jaa ngeen jëf ba beneen émission incha allahu rabbi